salaamaaleykum di nuyuwaat di tàmbaliwaat leçon ñaareel bi jëm si wàllu caxu tali bi maanaam code de la route si wolof si suñu kàllaama pour yi nga xam ne nii dinañ desee mën a lire wala dinañ desee comprendre wala jànguñu nasaraan boobaa dinañ mën a jàng xam fii daal njëriñ yi leçon bi jëkk bi tàmbali woon nañ ko expliquer liñ ci yenn mbir yi nekk ci tali bi cax yi waaye fii nii dama toll ci beneen ñaareelu leçon bi jëm di waxtaan ci tableau yi nag mu ngi nii ñu wax panneau de signalisation yi nag boo gisee yi ci nekk yëpp lu ñuy tere la ak lu ñu permettre la li nga xam ne kii dawal oto war na ko def li nga xam ne waru ko def la bu si nekk nag moo nekk nii soo gisee nag photo bu ndaw bi ma def ko nii si côté bi xam naa pour nit ñi nga xam ne dañuy xalaat ne waa Afrique moom tableau yi nag lañ koy mën a gisee soo xoolee nag tali yi yëpp ay tali la waaye fii xam nga ku fi def tableau dina naqaree gis mais n'empêche pas mais loolu tamit teewul nit war a xam nit bu amee permis di dawal oto dafa war a xam ngir bu génnee dangay dëkk yoo xam ne nii ñoom de seeni tableau dinañ ko gis bu baax kon bu ko gisee da koy jëriñ looloo tax soo xoolee nag photo bi aussi kii nga xam ne nii tey ji tableau gis neexut a gis fii mun naam am na fi mais kii nga xam ne di policier bi moom la ñuy wax agent moom bu fi tableau amul même bu fi tableau amee sax te mu nekk fi moom mooy gérer circulation bi kon tamit dinaa si waxtaan waaw damay jàll si tableau bi nga xam ne nii fa laay njëkk a waxtaane moo ñaari tableau yi bii ak bii boo ko gisee bind nañ ko sax fii nii si suuf am na yoo xam ne dañ koy bind si suuf France nasaraan la céder le passage maanaam boo gisee yow miy dawal ñëw ba fii gis lii si yoon bi xamal ne kuy jàll yaa ko war a may mu jàll loolu lay jëriñ loolu rek lay tekki mooy kuy jàll yaa ko war a may mu jàll mën na nekk si rond point comme fu mu ne nii photo bii ma def si suuf mun na fi nekk boo ñëwee ba si bay dugg si rond point bi table bii nekk fi loolu maanaam mooy ki nekk si rond point bi moom nga war a may mu jàll ba pare balaa ngay jàll waroo njëkkanteeg moom mun na nekk fii tamit si feu rouge boo gisee ñu defaraale ko ni defaare vélo bi si biir maanaam lu muy tekk maanaam vélo bi moom nga war a may mu jàll bu dee passage piéton la nekk tamit passage piéton yi bu fekkee dafa vert ñoom nga war a may ñu jàll ba pare balaa ngay jàll donc tableau bi loolu lay tekk maanaam maye si wolof maanaam boo ko gisee rek maanaam yow dangaa war a maye yow waruñu laa may de mais yow yaa war a maye nit ñi nag dañ koy jaawale des fois xam nga ñun moom suñu dawal oto ay dangay caxante naan sa waay may ma jàll mais si réewu nasaraan yi nga xam ne dafa am ay règle foofu jarul sax ngay wax di nit ki may ma jàll ndax dafa boo ko bu la waree may dalay may yow boo ko waree may danga koy may te loolu li koy firnde rek mooy kii yi nii tableau yii nii ñuy gis nii beneen bi stop mooy stop am na bu dee xam nga lii si réew yi nga xam ne anglais la ñuy làkk ak yi demee noonu stop lañ ciy bind mais bu fekkee si réewu nasaraan yi nga xam ne dañuy wax français kàllaama français arrêt lañ fay bind arrêt moom laa kii nii ak bi nga xam ne nii dessin bi des fois tableau mun na fi nekk mais bu fi tere bu ngand bi nekkee yaatu bii loolu boo dawalee bay ñëw bay génn fii tere bu ngand bi yaatu nekk fii te binduñu si stop rek yow loo war a xam mooy da nga war a taxaw buñ si defee tableau plus la buñ si defee lii plus la mais la plupart mais lu si ëpp sax ñoom ñooy ànd donc boo demee bay génn si mbedd gis ñu def ko fii nii maanaam dangaa war a taxaw nga war a taxaw ba xool dara ñëwul nga doog a départ même bu dara ñëwul da nga war a taxaw parce que loolu lay tekki taxaw xool doog a départ bii c'est pas nekkul ne da nga war a taxaw bu fekkee dangaa ñëw gisoo koo may war nga mën a dem mais nag bii moom boo gisee dangaa war a taxaw la tudd taxaw boo taxawee ba pare nga doog a départ bii bu la neexee nga gis ko
nga ñëw kenn gisoo koo may mun nga continuer directement waaye bu fekkee nii booy dawal def examen nga ñëw ba si fii continuer directement même bu dara ñëwul sax dañ la si wàññil ay points parce que da nga war a taxaw bii nag bu dara ñëwul mun nga continuer mais war nga xool bu baax ne dara ñëwul bu baax. donc ñaari tableau yi dafa am solo maanaam mayel da nga war a maye bii mooy da nga war a taxaw. ma ñëw si ñaareelu tableau bi ñaareelu tableau yi nag gis nga bii nii ñeent la soo xoolee ñu def ko nii sax mu dañoo xaw a nduróo te ñoom la lu si ëpp ñoo bokk fi ñuy nekk benn ñaar ñett ñeenti tableau yi boo xoolee lu si bëri si tali ñuy nekk duñu wute bu si bii nekkul bii nekk na si bii nekk si wala bii nekk si bi si njëkk laay commencé dafa wuteeg nag bi ma doon wax léegi nga xam ne dangaa war a may jàll bii bee cat bi si kaw si suuf la féete lii nii yaatuwaay bi si kaw la féete mais amul croix bi si digg bi bu dee bii nag dafa am croix si digg bi croix bi si digg bi lu muy tekki moonaam yow booy dawal oto nekk si tali bu mel nii gis si table bii maanaam ñiy génnee sa droite ñi nga xam ne ñooy génnee sa ndeyjoor ñoom nga war a may ñu jàll loolu lay tekki ñi nga xam ne ñooy génn sa ndeyjoor ñoom danga leen war a may ñu jàll moom la ñuy wax ci français priorité à droite. am na dëkk yoo xam ne nag càmmoñ lay doon lu mel ni Angleterre lu mel ni Japon yu mel ni dëkk yi nga xam ne anglais yi ñoo leen colonisé ñoom ñu ci bëri seen baar yi sax du nekk seen côté gauche seen côté droite lay nekk kon ñooñu lii bokkul ak la may tekk ci li nga xam ne réewu Europe yi comme lu mel ni France Belgique Allemagne Italie te lim fiy tekki moonaam ku nekk ci sa ndeyjoor moo am droit wu jàll yow amatoo droit jàll comme su ma doon dawal fii ci oto ci tali bii nii ñu def ci passage protégé may dawal oto su ma ñëwee ba fii gis kenn oto di génn nii sama ndeyjoor dama war a taxaw bàyyi ko mu jàll moo doo ko jàll su fekkee dara ñëwul damay continuer bi ci topp ñoom ñaar yi benn lañ mais bii lu muy tekki moo ngi nii ñaar yi benn la bii lu muy tekki maanaam fii la commencé bii moo ngi tekki fii la jeexee bu am lu ñuul lii nii lu yaatu li mi ngi wax ne tableau bii de la mu doon jëriñ fii la jeexee fii la yam kon waroo bu fekkoon tey ji lan lay tekki nag xaaral ma wax lu muy tekki ba li muy tekki maanaam boo fi dawal oto nekk si tali bii nii comme tali bii nii maanaam lan lay tekki yow yaa am priorité bu doon oto day génn si sa ndeyjoor waroo ko may mu jàll bu doon day génn si sa gauche waroo ko may mu jàll bu dee fii yaa koy may mu jàll bu dee fii waroo ko may mu jàll léegi bu fekkee danga ko gis nii comme ma gis ko nii fi ñu bind si 80 bi nii may dawal oto gis ko moo gisee rek xam naa ne awma droit bu ma neexee du ma may kiy génnee sama ndeyjoor du ma may ku génnee sama gauche waaye su ma demee nag ba gisaat bii si den maanaam léegi jeex na léegi loolu fan dama war a xool ba xam damaa war a maye waruma maye mais loolu nag ay détails yu ndaw la nga xam ne nit buy dawal oto da siy bàyyi xel xool tableau yi nekk si tali bi muy dawal yan tableau la bi ko ñetteel mooy bii nii nag lu muy tekki mooy yow miy dawal oto nekk si tali bii nii mi ngi tableau baa ngi nii xam naa kuy xool na xoolaale sama baaraam bii nii tableau baa ngi nii maanaam kuy dawal si tali bii nii tali bii nekk si digg bi si digg photo yi nekk si photo bi si digg bi kuy dawal si tali bii nii loo njëkk a bàyyi xel maanaam am na yoon yu ibbeeku si càmmoñ ak si ndeyjoor des fois mun na nekk yaa fa am priorité des fois mun na am doo fa am priorité mun na am stop ñiy génn seen ndeyjoor stop lañ leen defal ñooñu bu ñëwee dañ war a taxaw kon yow yaa am priorité mais bu fekkee tableau bii si wet gi lañ fa def yow boo si dawal boo ñëwee danga leen war a may ñoom ñoo war a jàll kon maanaam tableau bii nii lu muy tekki maanaam mën nga fee dawal mais mën nga am priorité mais mën nga ñàkk priorité
kon boog ñaari lenn rek ngay bàyyi xel ban tableau moo nekkaat ci kanam. bu fekkee tableau bii nga gis ci kanam priorité à droite nga gis ci kanam nga xam ne nga xam ne dangaa war a maye ki nekk sa ndeyjoor. bu fekkee bii am lu zone li nga gis sa kanam nga xam ne yaa war a jàll. kon yaakaar naa ni leer na. bi njëkk bi mooy numéro 1 bu njëkk benn bi mu ñu ko tuddee priorité à droite maanaam ku nekk sa ndeyjoor moo am priorité moom moo war a yéeg moom moo war a jàll. bi si topp moo naam yaa am priorité ki nekk sa ndeyjoor ak ki nekk sa càmmoñ yëpp kenn waru jàll. bi si toppaat muy ñetteel bi sa priorité bi nga amoon fii lay am jeex na. bi si ñeenteel bi nag maanaam mun nga fay am priorité mun nga fay ñàkk priorité mais yoon bi am na ay croisement maanaam am na yoon bu génn ndeyjoor am na yoon bu génn droit sa càmmoñ. kon lu ñuy jàpp nii ci leçon bi bu ma bañ a guddal maanaam que ne mooy juste tableau yi loolu lay tekki. tableau yi nag dañoo bëri donc lépp xajuñu ci benn leçon chaque cours rek dinaa ñëw def benn 10 minutes 15 minutes pour mun a wax ci tableau yi. jërë ngeen jëf ku seetaan vidéo bi nga partager ko nga inscrire ci sama chaîne ngir mën a dimbali képp ki nga xam ne nii dafa am permis di dawal te jàngul li ñuy wax théorie. aboneel leçon yaa ngi ñëw ñi gën a def ay leçon pour gën a ku am tamit looy laaj bu la neexee nga envoyé ma message wala nga bind commentaire dinaa la ci tontu ci li ma ci xam. jërë ngeen jëf mais bu leen fàtte abonné ci sama chaîne bi ndax mooy tax bu leçon yi ñëwee ñu avertir leen ne leçon yi ñëw na pour ngeen jëriñoo ci dara. loo bu tee sa xam-xam nag dépassé na sama xam-xam it partage ko ndax mën nga sauver ñeneen nit. boo gisee ma koy def ci olof pour ñi nga xam ne nii jot nañoo am permis te jot suñu amuñu temps bu dem auto école wala jàng fañ ko war a jàngee lii mën na leen jëriñ. jërë ngeen jëf ba beneen yoon.